boy def ko boy boy ya ay yow waa yow kay man maa ngi ci amul benn problème waa accident moom fan laa ne ah waaw amul problème ab gars yi dañoo génn bu ñëwee dinaa jël oto bi yóbbu. ma ne fekk gis nga rek nga doxal ndànk rek allez ci biir waay allez. acca ko nga tëbb la la allez. ba tëbb la la allez. bàyyi sama ji sa topp allez. quel est le problème? le problème sa yoon nekku ci ngay kele la xoolal faalew ma la ñii samay agresseur la. man ngay menacé. waaye góor nga naan may menacé. xanaa xam yow man maa la yilif. koo yilif man. pour de tous laa wax nga. fii nga jëlee. dem boo commission. war na la ko mais qu'est-ce que c'est ça? xanaa saa de ak billaay war na yàlla. ah saa nga may wax. déedéet war na Rasulullah ko bokk. mais lan moo xew fii. non c'est que benn action bu ndaw la fi ndawul quoi ñaari agresseur yi léegi boo dañ ma femme bi damaa romb quoi bi ma monté léegi bi ma rombee daal di dox bi mu wiree premier bi te solowul quatrième bi après ñaari gars yi daal koy kar quoi léegi ma jékki-jékki dégg yuuxu léegi boobu bi ma déggee yuuxu fekk na femme bi la di agressé ba te fekk ñaari agresseur yi yor ñaari cour ak ñaari paaka ñaari jaase ak ay arme yu garaaw fekk foo commissaire ana agresseur yi. ñaka ne ah yéen ñaar yéen agresseur yi. waaw dugal ma ci biir giri gi. allez rapidement. mais gaaw leen. tëttalu nii rek di jëm confort waaye da nga xam man ak yéen a am. mais nag yow ci agresseur yi nga bokk. ah càkk yi agresseur yi nga bokk. non non kii c'est mon premier témoin commissaire yoo xam ne ni moom moo ñëw daal di yem ci action ma ne ko léegi yow comme yaay premier témoin doo mën a def attention la tax mënoo def mooy action bi dafa grave agression la d'une femme boo xam ne elle est enceinte de 4 mois 4 jours ak maanaam 45 minutes. 4 heures de temps très bien commissaire war na yàlla léegi moom mooy. mais yow yaa témoin wala kii mooy témoin. moom mooy témoin bi. mais doo ko déglu mu wax kon bokk. kon allez. yow action mu demee yow. action bi daal ni mu demee nii la. sama bët moo ma may. daal dem fii ni taxaw di wax eggale gul rek yu xuy jolli ma dem fekk gars yi ñu dig door fii loo paase ah yow yaa ñeme jàll yow yaa gis fan koy jam waaye yow xoolal pas bu ñu fond yéen booy mënoon ñu leen dimbali xanaa. waaye wax na koo dëgg dafa wax dëgg gi waaye amee na la sa temps bi dama leen dëgëre de. continuez. c'est que sax man affaire bi taxul leeruma lool man leeruma ndax ñoom déglu ma fii biir gàll boo fi wax na yow lu la leer leerul tegal affaire bi andi. laaj ko ndawal nu mu tudd. 8h pile la fekk fii ah. 8h pile la fekk. man dama war a jaay soo boo ko constaté 8h pile la fekk. ña ko nag ñëw mbaa ba jël si la. yow lu ma la waxoon ci arme bi. bon c'est que gars yi war na Rasulullah commissaire billahi da doon na rey femme bi quoi war na yàlla yor ay jaase ak ay kuur ak ay yenn paaka moo tax ba mujj génn arme bi quoi mais tiiraw ko ba léegi nii. ah d'accord heureusement pour jóg ma lay bal sax. jox lay ba. non ban newu ci. bien ah nee naa la lii de ko garder toujours ah madameÉlé ba gaañ ñu la. man koy wax dëgg yàlla ma taxaw rek moom mi mu dimbali mais. war na yàlla billahi. même moom sax maa ngi ko doon wax mu kanam ku koy dimbali renfort. ah d'accord. kii buy ma. waaw. jël ma di sama ndaw di sama bureau ah. waaw tout de suite ah. mais commissaire faxal maa bay cartouche. waaw d'accord. faxal maa bay bal commissaire. ok. ah c'est pas sûr de wóorul de parce que maa ngi doon rey li sama bopp. ma ne naa rek ça va. ah yow man yow laa doon faral. nee naa la wóor na yàlla ba nee naa la bu ma waxatee ay wax wut naa ba xoolal wóor na yàlla man xoolal gis nga waxuma sax ay étudiants yeeg ay mais wóor na yàlla armée ci boppam militaire yi tey bu ñu demoon bay dem kerew tey wóor na yàlla xoolal man en tant que brigadier simple brigadier man ma tuuti bi wóor na yàlla man la ñuy sànni ci seen biir seen diggu militaire danaa fa taxaw danaa attaqué ñoom ne wóor na yàlla. waaye yow itam per enquêteur ndaw si bàyyi bu mu dem. bu may enquête yaa ma koy waxoon la. ah di maa la ko baax na. man daal amul problème. yow sa yoon nekk bàyyi maa kii rek xam nga fi mu toll nii man bëgguma ko tàngal sa xol. waaw man aw ma lu ma la fayee. waaw li nga def yëpp si man fu fan laa lay fayee ñii bu du woon ak non yow ñu rey na. wóor na yàlla sama liggéey la billaay wóor na yàlla lii du dara da xam nga bar xam nga ñëpp nga waa romb dem bi ma njëkkee romb dem xam nga seet la ko bi wala doon xool doon dama la doon nuyu. gisul ko. waaw yow laa romb. waaw maa la doon nuyu daal la woon ala seet waa kër maa ngi doon man la woon la nga dem waa après ma laajaat la affaire yi door nga daal di continuer dem
booba xam nga am na affaire boo xam ne nekkoon na ci man sax quoi ma sentiroon ko yëgoon ko ci sama yaram mujj ma ne naa jékki de naa bàyyi quoi après bu ma gisee gars yi sonal la nga xaw a mën a léegi xam nga lu may def waaw xam nga lu ñuy def waaw damay jox sama numéro téléphone yow fal nga ñëw ba sama kër waaw wax dëgg yàlla ma am nu ma def ak yow waaw ndax damaa kontaan ci yow waaw defal ma fii sa numéro téléphone defal ma ko fii wóor na yàlla danaa ñëw wóor na billaay danaa ñëw wala quoi dala far am na affaire yoo xam ne bii la wóor na waaw doo ma may nag ma am xel mu ma tàppee numéro bii nag vas-y bu may stressé continue sama numéro ngi nii voilà dinaa la woo quoi kii sax téléphone service la quoi waruma cee woo kenn war na yàlla ku dul commissaire wala ci brigade bi mais man dinaa jël sama précaution bopp danaa ko def ak saa bopp dinaa ko garder ak saa bopp ndax en tant que brigadier qualifié dans ses fonctions war na am naa waaw léegi xam nga lu ñuy def jox ma waaw sa numéro téléphone ma tàpp ko après man naa la oo nga ñëw waaw léegi daa la ko jox mais xam nga man je suis né en 2 janvier 1954 boobu léegi bu ma nee en 1954 ca hôpital wuyu ma waaw ñëwaguñ ci date de naissance baal ba nga ñëw kër ga nga jox ma ko numéro téléphone bi laa la laaj dama laa bëggoon a wax rek fi ma jaar ndax xam nga am naa 7 jours yoo xam ne ci ay weer lan ma dugal lépp après bi ma dugalee ci weer yi ba daal di génn léegi après bi ma génnee ci biir weer yi dama di tëral naa tënn mi ci maa tënn maa C'est du jamais vu. pourtant c'est du fii nag wóor na yàlla waaw léegi jëla waa jëlal numéro bi bindal defal 0 waaw bind nga 4 defal 7 léegi defal 8 defal 9 defaatal 9 defal 0 ah yow man su ma jëm ak numéro yi te yëpp pourtant da nga ko multiplier par 2 muy soog a mat de ah waaw kon xam nga lu ñuy def waaw bàyyil yow du jël nga sama numéro waaw woo ma ndax yow sa numéro bii waaw ku ko topp dana jox ko kii borom bët bu rëy bi te man doomu aadama rek laa kan ci yàlla ci sama numéro nga jox ko nga jot ah dafa gudd de maa ngi def woo ma rek sama woo waaw waaw danaa la la woo tegtal sama wóor na yàlla numéro danaa la woo billaay da nga xam ne woo naa la te wóor na rasulullah danaa la woowee noo xam ne bii la yow leer na la ki la war a woo na la ki la war a woo bu la woowee tamit xamal ne kooku waru laa woo bu la brigadier xama woowee xamal ne moom moo la war a woo te woo na la wóor na yàlla danaa la woo billaay barke yaa rasulullah yow itam benn liggéey sa mooy liggéey dafa ndaw si mu dem tu la permis oui ou non ah di maa la ko baax na waaye góor dangaa xoolal dangaa soxor ijaan mais tey bisu tey bi moom sama bis ay wóor na rasulullah billaay xoolal man leer na ma ni man saa amee ci recherche ne moom suba moom buñ ma yokkalul garaat gannaaw suba daan ko yokk ci nii wala ci nii rek ndax xoolal jàpp naa ñaari agresseur maa ngi bëgg a jàppaat yeneen 3 ak 4 yi nga xamante bii la seen 3 bii ko jàppale lan la yow xam na la yow da nga yaakaar mën nga noo réer ci temps bi yow waaye ku may wax ay leen ci temps góor nga may 37 laa lay génne tant que suuf jaan suuf yàgg danañ daje ñu ne yow si temps bi doo ma teg ban gis ngeen femme bi génn nii tout de suite nii lu gis ngeen femme bi xamu leen fu mu dëkk te man xam naa ko te fa laa dem di tëdd wóor na su la man faalew ma leen billaay faalew ma leen bu ngeen defee dama leen a faale man faalew ma leen faalew ma ci kenn yéen ñëpp a man commissaire xoolal sama jàng xaw a def rek mais kon wóor na yàlla fi commissaire toog maa fi toog te xoolal du yàgg dara maa ngi ci recherche yi dinaa fa dem danaa fa toog un point trait